moo man damay gént am saa xel mi moo jaxasoo ba may janeer lu amul am dëkk bee pëccaxoo moo man damay gént am saa xel mi moo jaxasoo ba may janeer lu amul am dëkk bee pëccaxoo allahu akbar moo Tuubaa gi ñu daa ségeroo ñaawteef yu rëy yi fi am ba bandi yaa ngi cëroo ay addu kalpe di kar nit ñeeka rey di gëroo rey gor yi jël lañu yor dem seeni kër di cëroo moo ndax jotut ku ne am ak fetalam di beroo reykat yi kat ku ñu rey yaay perte mag du xaroo jagal dëkk béy lu ñëpp war di gëroo ceetaan mi ak cell jee tax gor yi sax di meroo ceetaan mi buñ laaloon ku ñëpp xamoo day mel ne day door a am ak lii fi xew ñu gëmmoo asgor su xëy génn dem liggéey wàcc jëmoo këram ñu kar ko jëlit xaalis ba far ko jamoo ay waaye ndaw lii ba kañ te koo ci woo du ñëwoo lu dul di xaar ba ñu dem ñu ñëw tanaa ana ñoo man xawma day sabotage mbaa yàquteg jamono lu man di xew buñ ci gaawut fii mu jëm du gënoo ab gox bu kaaraange yàqoo wayu yey sabaroo xam leen ni jóg jot na gaa yi nañ fagaroo yéen takk der yi ci Tuuba ak kuréel yi te hootu sensé wut lii ba kañ wax leen fu gox bi jëmoo Mam Bamba nag li ko buur may dootuluy xajamoo ku jël lu bon indi niskiis nga ne wuy ta demoo Mam Bamba nag li ko buur may dootuluy xajamoo ku jël lu bon indi niskiis nga ne wuy ta demoo alhamdulillahi rabbil alamin bokk yi kooku seen xarit Abdul Xaadir Buso la gis na ni kaaraange gi ci Touba day mel ne mi ngi bëgg a xajam ndax dee si fi dégg lees daaw dégg tam bari lool ray yeeg agression beeg dajji place yeeg yooyu wax dëgg yàlla def na luy bëgg a lëw ci gox bi te xamee su ko woon jaaxle gu ma am nag moo tax ma posé ay question di laaj ba xam ndax jotut ñu am solution xam ngeen ne Touba gën naa bëri ay policier am na ay gendarme alors gis ngeen ni Touba it am na ay kuréel Safinatul Amaan ak Xudaamul Xadim léegi ànd ak yooyu yëpp nag ñu di fi dégg lañ fi daawul dégg te daa ko dégg ci yeneeni gox jot na sëkk nag ñu seetaat waxtaane waat ko lii mooy sama ay question yàlla def jàmm ci réew mi sëñ Touba nag sunu borom teral na ko nangu na ñaanam yëpp it nag képp ku bëgg a xajamal na nga xam ne yaa ci dunde ay coona waaye loolu du am ndax lu nuru lu metti it day xëy mel ne mësta am incha allah alhamdulillahi rabbil alamin Mm-hmm.